donc ñeent ci loo xam ne dinañu dimbali ba léegi ñu am concentration ci julli mooy par exemple bu dee da ngay julli ci jàq ji exemple mooy fexeel wala ba ngay julli ci mbooloo mooy jéem a am mooy premier rang mooy juste après mooy que ni c'est-à-dire juste avant l'imam c'est important loolu dalay may macha allah ndax malaaka yi ñu ngi déjà ci premier sàppe yi la ñuy njëkk a nekk allahu akbar donc yàlla daf cee def benn barke benn bénédiction waaye noo gën a soree premier rakkan bi daanaka noonu ngay gën a soree mooy que ni sa concentration ndax ak groupe yeeg yooyu donc fexeel bu raté premier mooy rang te daf cee am ay tiyaaba yoo xamante ni boo ko gisee bés penc di nga ne di nga rëccu sax lan moo taxoon nga daan tardé di raté takbiratul ihram moo tax nit yàlla yi ñoom da nga ci daan gis koo xam ne pendant 40 ans mosul tardé premier allahu akbar imam allahu akbar kon na nga jéem a fexe mooy que ni nekk à l'heure bul absenté mooy ci rendez-vous bi nga xamante ni moom nga am ak borom bi subhanahu wa taala ndax julli salaa sila mooy que ni moom moo lay jokk ak sa borom subhanahu wa taala te nag julli assalaa rahma yërmande la te nag assalaa nuur leer la aussi moo tax donc kon na nga xam ni julli bi ngay julli mën nga ci am yërmande mën nga ci am leer te nag da lay lié ak sa borom subhanahu wa taala ndax yàlla yërëm la dugal la aljanna kon boo ne allahu akbar macha allah fexeel mooy que ni nga nekk présent mooy sa esprit sa xol avant même sa yaram incha allah